Salam alaikum daleen a jàmm ci 221 Dakar lii jëm ci wàllum insécurité de plus en plus moo ngi en place ci sunu société surtout avec l'avènement des caméras de surveillance la plupart des crimes avant daan nañu ko woon filmer daan nañu am ay traces lu dul fee yi ñu gis ko mais léegi caméras de surveillance yi dinañ permettre ñu xam récif yi nu mu demee exactement. dafa am lu toll ci ñeenti Sambabo yu songu benn multi-service ñoom ñoo ngi gànnaayoo ak jaasi ak rasklu soo leen déggee rasklu nag na leen xaw a jaaxal mais rasklu luy jëriñam ci genre cas yi moo di daji gànnaay mbir mi nag moo ngi xew vers les coups de 3h40 du matin ci ay simili yi néew daji nañ buntu bi daal di dugg ci place bi daal di koy rajaxe jël lépp loo xamante ne mooy objet de valeur daal di daw moom comme ni ngeen gisee animals noo ngi nii 4 personnes yi nii la nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan comme ni ñu koy defee à chaque fois rek ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax soo leen bëggee jàngat yi mel nii sur ce mën nañ dem.
comme min ko gisandoowe mbir mi nii la demee mu doon nag mbir mu doy waar trop mais xool leen bu baax premier image infraction bi li ñuy njëkk a remarqué mu di gars yi yoruñu ay fetal waaye ay jaasi lañ yor ak ras clos seen objectif nag comme niñ ko déggandoowee woon sànq mu di braquer place yi anam bi ñu koy defee nag mu di forcer lii di installation yi seen équipement mécanique rek lañ yor ay ras clos pour mën a def levier supporté yi seetlu leen mi ñu agiré xoolal bu baax ku nekk dafa am rôlam si mbir mi dafa am kenn koo xamante ne mooy doon kiital mooy maanaam koo xamante ne day surveiller mu am ñaar ñoo xamante ne dañuy jigi comptoir bi pour mën a fouiller am ñeneen yu taxaw noonu à côté lii nag dafay wane ne te mii ils sont extrêmement bien organisés nañu def benn pause séquence bi benn cas d'école pour gérant de point de transfert d'argent yëpp la am caméra de surveillance lu am solo la parce que dina yombalal enquêteur de seen liggéey waaye loolu noonu terewul nit dugg sa biir place parce que caméra de surveillance pour captation d'image kese la leen ngeen mën a mettre en place mu di renforcer seen dispositif de sécurité am ay porte blindées yoo xamante ne pour gars yi ñu mën a am accès seen place dina doon lu jafe on comprend nag loolu investissement bu bëri la mais investissement bu ko jeex la beneen bi si topp mooy ngeen am coffre-fort bien que gars yi suñu jàllee si biir ba dugg pour que ñu mën a am accès si seen objet de valeur dee leen baaxee ngeen am ay coffre-fort yoo xamante ne sa serré particulièrement coffre-fort yoo xamante ne dañ koy ancré si sol bi parce que coffre-fort yi d'habitude gars yi léegi seen technique moo di jël ko yóbbaale ko yóbbu ko foo xamante ne ni mën a jël seen temps dajji ko loolu nag dina leen permettre ngeen gagner le maximum de temps parce que gars yi sàcc yi en général ñoom ils ont pas le temps ñoom dañuy bëgg affaire yi gaaw pour que ñu mën a débarrasser le plancher suñ beneen jàngat ci mbir mi mooy da leen baaxoo ngeen di am ay groupe WhatsApp de proximité yoo xamante ne voisinage immédiat bi ñoo fay bokk ñooñu su fekkee ne si guddi si détecté nañ ay mouvements suspects dinañ mën a alerter nit ñi ci groupe bi comme ça ngeen mën a intervenir à temps borom place aussi mën na mettre ay détecteurs de mouvement yoo xamante ne su détecteur mouvement si yenn heure rek da koy envoyer notification si téléphone am loolu dina ko mën a permettre mu teel a alerter lii di police pour que ñu mën a intervenir. vidéo bi nag il arrive à son terme ñu ngi leen di ñaar ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko ci soo ñoo ngi wante ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.